abonné leen gaaw ci chaîne bii di Thiene Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw ngir loolu am da ngay bës fii ñu bind abonné boo noppee nga teg ci cloche bi Thiene Vision officielle seen diine ak jamono. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mitit lool ci accident yi nga xamante ne nii daa bari te xam ne lépp ànd ak ndogalul yàlla waaye ñu fas yéene ci indi ay muslaay yoo xamante ne nii képp ku ko ci def insha allahu rabbi oto boo yéeg mbaa avion boo yéeg wala sareet boo yéeg di nga ci wàcc ak jàmm. képp koo xamante ne nii yaa ngi koy def bu soobee yàlla sunu borom dana la musal ci accident mooy heure boo yéegee oto mbaa avion wala lu mu mën a doon rek waruwaay boo mën a yéeg nga def inna anzalnaahu ñetti inna anzalnaahu heure boo taree nga tifli ci sa kanam insha allahu rabbi oto boobu di nga koy yéeg di nga ko wàcc. bi ci des tamit mooy fatihatul kitab mooy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina anhamta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. boo agsee ci wala daalin gi amin gi ngay def téeméeri yoon mooy amin ba mu mat téeméeri yoon. boo ko defee it oto boo yéeg wala avion boo yéeg insha allahu rabbi da nga ko wàcc ak jàmm. am na tamit salaatun tunajjinaa képp ku ko man muy allahumma salli ala sayyidina muhammad salaatan tunajjinaa biha min jamihil ahwali wal afati wa taqdi lana biha jamil haajaati ba salaatu ga jeex moom it képp ku ko mën nga tari ko juróom-ñaari yoon loo yéeg insha allahu rabbi di nga ko wàcc ak jàmm. ndax accident yi bari na te ku mucc rek yàlla la musal kon nañu wëlbati ko di ñaan yàlla ak mucc. képp koo xamante ni jot na ci vidéo yi na ko partagé ba ñëpp jot. abonné leen gaaw ci chaîne bii di Thiene Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw ngir loolu am da ngay bës fii ñu bind abonné boo noppee nga teg ci cloche bi Thiene Vision officielle seen diine ak jamono.